febar defuko febaru ben fan la febar jamad li metti ci mom ñu yobuko mu dess hôpital li moko genné aduna mbokk jurit yonentibi sallallahu alayhi wasallam neena aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil ayni sama xet li upp ci ñi nara faatu bo set tantole ci beut lay jaare ci chat lay jaar li upp ci sama xet bu ñi faatu chat mo len di faat subhanallah al azim. Man nak ñima gëna yërem ci ciat moy jigen ak goné jigen bëgg na lool aw tag bëgg na lool ñu waxal ko lu baxam bëgg gogum ko bëgg nak waral na fim nekk ni bo muytul bakoy ciat di dugg sax du ko yek dina tit lool nga gis nit am doom mudi lire bu xonku choy yi nga xamni ki mënalagul bopam dara nga jël ko def ko ci sa profil mo xam ci WhatsApp yal mo xam ci Facebook la yalla xamne ni man suma ko gisee sax damay tit amna sama ben way bama ko gisee mu def ko ci bisba ci sasa la ko woni ko dindil li li baxut yow fim nek ni lolou boko defé gone gi yang koy chatu te xam ngeen moye de communication bi xew tay WhatsApp Telegram Facebook ak yenen yi nga xam ni mom lay andal ba ci internet ba ak yu sew sewani yep bo setlo ben mbir ngay jallale ci ay minute ay millions gi doomu adam man ko gis kan mo la wax ku koy chatuma nga ca kan mo la wax ku koy beutuma nga ca sa sa ga gis nit yor dom ah yow sa dom ji dafa am poids gis nga febar dal di koy dug ah yow sa dom ji mom kawaram gi rafet na de gis nga febar dal di koy dug yow di sax xalé dañu ñool dañu gatt dañu am yaram dañu xéti waxin yoyu musiba la jo xamni man nga ko wax rek mu daldi ndeket ciat daldi nakoy dugg mbokk jidi di kon ñu bayyi xel ni ak nit man na ciatu ba ciatu bopam nit man na ciatu ba ciatu bopam sa sa sax di nga wax ba ciatu sa dom yow sa dom ji nga jur hi mom kay nangam nangam mom kay xel mi nim nexé ndeke ciatu nga ko te yegoko mom kay ni mu saware nangam ndeke ciatu nga ko lo wax waxal ma sha Allah la quwwata illa billah